talaata fukk ak ñeenti fani baraxlu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemook talaata juróom-ñaari fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ñoo ci juróom fukk ak juróomi fani noor saabal xëy bind ci xëtam mu njëkk li gën a fes xibaar yi ak Maxtar Ndaw. li gën a fes ci xibaar yi Mansour Faye mënuta bàyyi toj ci deretam la bokk du samay kàddu Cheikh Oumar Dramé di topp njiit lu ndaw yi gëm sa bopp yaa ko xamle di langu Bougane Gueye Dany muy xamle moom sëñ Dramé ne bu dul woon Bougane waa réew mi duñu xam mukk ne càmm gi dañoo àbb juróom-ñeent fukki tamñareet ak juróom-ñett ngir kopparal semb wi di PSD. Madiambal Diagne àdduna ci nekkinu farab bu Ziguinchor di Ousmane Sonko ak dige ya mu defoon ca ba ñu ko falee ba samp ko mu xamle woon ne du jël payoor gi ko para gi jagleel ak njëfaan mi loolu nag Madiambal Diagne ak njàngat yi muy def ayu bis bu ne altine ji mi ngi ko jagleel Ousmane Sonko di ja xamle ne farab bu Ziguinchor baa ngay wéy di jot payooram boobu ba léegi. jafe-jafe ya saa Sénégal di dund ca réewum Tunisie tax na ba jëwriñ ji ñu dénk biti réew di Aïssata Tall Sall jël na dogalub teg ak limat gees dul fayee dara ngir bépp saa Sénégal bu bëgg a ñibbi ci Sénégal la muy xamle ne moom jëwriñ ji ne benn saa Sénégal bokk lorewul ci yëf yi boobu ak léegi ci xew-xew yooyu nga xamante ni ñoo ngay am ca Tunisie. mbokk yi li mooy tënku xibaar yi bees ko te xar ñe dinañ ci teg yeneen i ponk bu ko defee xibaar yi buur ñu ñaanalante maam Cheikh Mbaye féete ci xarala gi mbokk yi salaamaaleykum. mbokk yi ñuy teewlu ci ñetti tomb saabal tomb net ak saabal TV ginnaaw bu ñu leen nuyoo noo ngi leen di dalal bu baax a baax ci ëttu yéenekaay bi léppam di wolof di jaajëfal ñi ñuy topp itam ci rajo Jàmmo FM. Daaru Muxti FM Mouhalim info Kipango Canal info ak ca Sa Touba TV ak Kër Ayib TV bokk yi ni ki ni leen ko xewoon ci bopp xibaar yi Mansour Faye mënuta bàyyi ay toj mu mel ni ku ko tàmm lool la waaye nag ca deret jala tayu ko muy kàdduy Cheikh Oumar Dramé topp njiitul ndaw yi gëm sa bopp yi Serigne Mor Mbaye ci ni mu gën a yaatoo. muy kàdduy Cheikh Oumar Dramé topp ko njiitul ndaw yi gëm sa bopp yi bu dul woon Bougane waa réew mi duñu xam ni càmm gi dafa àbb juróom-ñeent fukki tam ñaret ak juróom-ñett ci sembam bi di PSD muy toj yoon yi dëkki kaw yi te kuréel gi yor wàllum boor yi amaloon ne ginnaaw coowal saytukati sàq yi Mansour Faye woon nañu ko ci geneen coow li mu tontu ca Walf Quotidien mooy ne koppar googu daa jëm nag ci semb wi di PSD ci noonu nag lañu ko abbee yooye tam ñaret denc ko ci sàq mu nekk bitim réew moom Cheikh Omar wéy ne Mansour mi daal du jóge mukk ci ay tooxi doona benn tuumaal nañu ko ger ci liggéeyub ndox mi diggam ak lijjanti gii di SONES ba muy sàkku jël ndox mi ñaar tuumaal nañu ko lëntal juróom benn fukk ak juróom ñetti tam ñaret ci ndimbali jëmoon ci xeex xiif ci jamono yi Covid bi njëkk lu waral lijjanti gii di SONES may ay safaan fara bo Ndar bi ca ba muy sàkku liggéeyub ndox mi te booba moom Mansour moo doonoon itam jëwriñ ji yor wàllum ndox mi bu ñaareel bi ñaxtu yi bari na yóbbu godaar ya ak dund bi ci ay safaan jamonoy mbas mi tey na xel lool ca ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars atum 2024 yaalekat yi dañoo siiwal ci am ndaje ne daal dañoo yóbbu godaar yi ak dund gi ci seen safaani bopp Liberté nag mooy benn fanu avril Mansour woote ab jongante dàq mboolem ko amul juróom fukki safaan yemu ca daa jox nag liggéey yooyu ab jàmbur bu lëkkaloog nguur gi te ak lijjanteem sax nag ba mu suuxee yàgg na ne ca atum 2000 ak juróom-ñeent la woon wàllum raay gii di teer bi saxaaru gox gi Mansour saa toj ay yoxom ma nga ca. jërëjëf Serigne Mor Mbaye goxub Ziguinchor Ousmane Sonko mi ngi wéy di jot payoram di kàdduy Madiambal Diagne Serigne Saliou Ndiaye dikkaat na ci. Madiambal Diagne jàngat yi muy jëf ay bis altine ji mu jëme ko ci natt Ousmane Sonko ginnaaw menn at ci bopp gox bu Ziguinchor
nu faloon ko ci wetu yu gox-goxaan yu 21 janvier atum 2022 nu sàmb ko ngir mu tàmbalee liggéey fukki fanu février bi ci topp ci jàngat yi mu dippee lajj yu njëkk yu Sonko. altine yi Madiambal Diagne mi ngi bàyyiloo xel ne ki wuutu Abdoulaye Baldé lajj na ci mébét gi mu amoon ngir soppi xarkanamu goxam. lu yees xamle saytukat bi farab bi sàmmul benn yoon ci wëppaam yi gën a am solo bu nu sukkandikoo ci ñenn ca ña fay liggéeye Ousmane Sonko mi ngi wéy di jot ak saa su ne payooram toll ci téeméeri junni ak juróom-ñeenti fukk ci sunu xaalis te Madiambal Diagne bind ko. taskatu xibaar bi mi ngi fàttali ne Sonko daa jaare woon ci ay beesuma réew yu ñu lootaabi woon ci fukki fan ak benn ci weeru mai atum 2022 ca Ziguinchor ngir xamle ne du laal payooram ak yenn jagle yi bawoo ci gox bi niki njafaan day mel ni nag xibaar bi jàllal bu baax ci waxi Madiambal Diagne mu nekkoon seen naataango Baye Salihu Ndiaye ngir saabal. Saliou Ndiaye jërëjëf Madiambal Diagne de mu ngoog moom day jàmb rek xam naa ni ku yebu daal def ndànk ci ay kàddoom ndax li muy dëppog dëgg néew na lool. nu wéyal xibaar yi ak mbirum Pape Ndiaye doxalinu CAP maanaam waa CAP yëngu nañ ci jàpp gi nga xamante ni jàpp nañ ko seen naataango bi ñu teewlu Abdoulaye Mbaye. léegi-léegi mbootaayu caabali yëngu na ginnaaw jàpp gi ñu jàpp ajuma ji Pape Ndiaye saabalkat bi doon wax ci yoon ci Walfu TV. CAP mi ngi topp way ndare wi ak itte dana def lépp lu mu man ak lépp lu ko yoon may ngir génne ko ànd ko ak képp ko bëgg loolu lañu dawal ci ciiwal gi tukkee ci ñoom. ci ciiwal gi CAP mi ngi fàttali ni mi ngi des di aar peexteg caabal ak peexteg wax yi nga xam ne si ni ndeyu sàtt réew yi moo nu ko may. ci pàttali saabalkat bi di Pape Ndiaye ñoo ngi koy toppee siiwal xibaar bu dul dëgg ak saaga magi àttekat yi. ginnaaw bi ñu ko digloo ci bulletin bu urbain jàllale nañu ko ci kanamu toppekat ba altine ji. Pape Ndiaye daa wax ci alxames bi ci jataay bi ci Walfu TV ni fukk ak juróom-ñeenti nit yu ñu toxal ci àttekaay bu Ndakaaru dañoo àndul woon ci way ndarew Adji Sarr ak Ousmane Sonko wi ñu yóbbu ci néegu pekke yi. mu dolli ca ni toppekat bu Ndakaaru Amady Diouf daa jéggi loolu. ki doon jokkoog yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir saabal. ginnaaw loolu nu waxtaane li xew-xew ba ca Tunisie nga xam ni yëngu-yëngu yaa ngi fay am jëme ci ñi nga xamante ni ñooy doxandéemi saa Afrique ya fa ne tax na Aïssata Tall Sall ubbi nag lim ka ñeel saa Sénégal ya fa ne te bëgg a ñibbisi fii ci Sénégal. jëwriñu biri biti réew ak saa Sénégal yi ca bitim réew a ngi yëgle ne teg nañu ak kuréel ngir saa Sénégal yi ca Tunisie te bëgg a ñibbisi mën a bindu ci seenug lëkkaloo ak mbootaay saa Sénégalais foofe ak laamisoo gi teg nañu ay limat yu kenn dul fay dara ngir yombal delloosi gi di li yëgle bi wax. jëwriñ jaa ngi xam ne amagul benn saa Sénégal bu ca loru ca fitna ya ci ak pàttali njiitum réewum Tunisie yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw di wax ne saa Afrique ya waral ay pekke ak ay fitna ci réew ma ak ay jëf yu ñaaw waral mbootaay àq ak yelleef doomu aadama yi di ko naqarlu ak a ñaawlu Dame Bamba Dieng ngir saabal. Dame Bamba Dieng moo doon àddu jërëjëf man donc li ma jaaxal sëñ Dame moo ni li tax mbootaayu réewu Afrique yi muy Union africaine defuñu dara jëmee ko ci Tunisie teguñu ko benn daan génnewuñ ko ci mbootaay mi amul daal lenn loo xamante ni teg nañ ko ci kaw mu mel ni dara xewul loolu moom ëlëm na ma. mbirum Marine Le Pen tontu lu ñagas la Biram Faye tontu ki nga xamante ni moom mooy Hadjibou Soumaré ci bataaxal ba nga xamante ni bind na ko ci jëmee ko ci njiitu réew mi Bara Gueye moo ñu koy firi fecceel. jaaram ci réewum Sénégal Marine Le Pen boobaak léegi coow le jur tax na jawriñ ju njëkk ja woon Hadjibou Soumaré tudd njiitu réew mi ne fukk ak ñaari tamñaret dollar di lu toll ci juróom ñaari tamñaret ci sunu xaalis la ko jox bi mu fi ñëwee moom Marine Le Pen ci bi mu dikkee Dakar ci wax jooju jenn waaju bokk ci APR jóg na ngir tontu jawriñ ju njëkk ja woon bu nu sukkandikoo ci jawriñ ji Biram Faye di kenn ci waa force république tuumay jawriñ ju njëkk ja woon dafa ëpp lool nekk lu tekkiwul dara njiitu réew mi benn téere rek la jox Marine Le Pen
pen te di yaakaar ne dawalam dina ko yóbbu ci mu gën a aar waxtaanu xayte yi ci Ziguinchor. Hadjibou Soumaré saytukat yi Trésor jëruñu sàq jawoon te nekkoon itam jëruñ ju njëkk xam na bu baax ne njiitu réew mi mënula jox juróom-ñaari tamñareet ak nit tuuma yi bëgg a yàq nit ki rek la. Hadjibou Soumaré dafay siiwal ay xibaar yu wérul yu muy for jëruñ ju njëkk jawoon dafa war a dëggu di li Biram Fay wax ca quotidien Walf. bokk ñi teewlu ci saabal tomb net ak saabal TV loolu buural xaaj bu njëkk bi ci xibaar yi bu ngeen taaxir loonu dikk ak yéen ci xaaj bi ci topp di xibaar yi tàggat yaram yi ginnaaw bàkk wi. Saabal.com xibaar yi tàggat yaram yi. Maam Cheikh Mbaye jërëjëf ci xarala gi bàkk wa jib na kon di yégle xibaar yi tàggat yaram yi. li ci gën a fës moo di Sénégal du mën a Tunisie démb ci seen jongante ba 3-0 gaynde yi dem nañu ci njeexital ga dinañu tase ak baru gàmb gi gaynde yi nag ak saa gàmb yi ku ci nekk am na juróomi ndam ci juróomi jongante yépp dugalaguñu kenn ci ñoom ñaar ku ci nekk dugal na lu ëpp fukki poñ baruk Sénégal bi mooy ñeenteeli yoon bi ñuy àgg ca njeexital li Malick Daaf mi nga xamante ni mooy seen tàggatkat bi nag moom nee na sama yéene mooy jël raaya wi yàlla na ko sunu borom yombal. Mbaye Diagne mooy wurekatu saa Sénégal bi ëpp lu mu dugal ci jongante tugal yi ci kanamu Habib Diallo. gaynde yi néewle fukki at ak juróom-ñaar dinañu coupé ak baru Cameroun jongante xaritoo la tey ci ñeenti waxtu ci ngoon ca faw Lat Dior bu Thiès. Bayern Munich xamle na ne Sadio Mané jekk na ngir bokk ci seen jongante bi ak Paris Saint-Germain suba ci àllarba ji lay doon. Eden Hazard nag moom ca Real Madrid njott nañu ni dina jóge foofee ginnaaw bu Real xamle ne su fekkee ni gaaral nañu ko njëg lu ko jar dinañu ko bàyyi. Manchester City bëgg nañoo jënd wurekat bi di Bellingham ma nekk Dortmund ginnaaw bi nga xam ne Erling Haaland sàkku na ci ñoom ñu indil ko naataangoom ba woon. Bellingham nag xayma nañu ak njëgam ci lu toll ci téeméer ak juróom fukki tamdareti euro. lamb ji lañuy jeexale xibaar yi tàggat yaram yi kuréelu ko lamb ji di CNG fësal na démb ab yëgle ne ginnaaw bataaxalub ñaxtu bu Sa Thiès def càmbar nañu jël ba jox nañu ndam li mbër mi di Sa Thiès. wala frek mbokk yi ñu doon teewlu ci saabal tomb net ak saabal TV loolu buural xibaar yi nu di leen dig daje beneen yoon ci yeneen jotaayu xibaar. noo ngi jaajëfal ñi ñu doon teewlu ci rajo Jàmmo FM waa Daaru Muxti FM waa Mouhalim Info Kipango Canal Info waa Kër Ayib TV ak waa Sa Touba TV di jaajëfal ñi jàppoon ci xibaar yi ñëpp ba mu yemb nu mën leen ko gaaral ci gëstu bi bind bi ak dawal bi maa ngi jaajëfal lotaabekat bi sëñ Abdou Akim Dia borom sant wu naxari wi di jaajëfal itam sama xaralekat bi Maam Cheikh Mbaye mbokk yi kon loolu li nga xamante ni moom lañ leen indiloon di leen wax yàlla na yàlla def jàmm nag dees koy suuxat jërë ngeen jëf.